الشيطان الرجيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوير الدوان والتمكين فهمني الحلم وسدني علما وعملا وعدبا وفهما دمي وأهلي وأولادي فداه له عبدا خديما له مسكان لي سندا ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom kattanal ko yàggal ko fi lool ba mbooleem yéene yi mu naa la lëggéeyal Serigne Touba sunu borom kattanal ko ba mu lëggéey ko ci lu kawe njortam di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saalihu sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Saalihu sunu borom kàttanal ko ba mu defe ko ci lu kawe njortam te ànd ko ak njabootu Serigne Saalihu gi yépp di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Mudu Mbenda xalifa général de Baye Fall sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Fall sunu borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam di sant yàlla rek di jaajëfal bu baax Serigne Touba di yeesal sunu njébbal ci moom di sant Serigne Saalihu Mbacke bu baax di fàttaliku rek li tax ñu woote bis bii mu di sant Serigne Touba Serigne Saalihu waaye fàttaliku itam sunu mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo bokkoon ak moom benn ëtt bu ñu liggéeyale Serigne Touba Serigne Saalihu yàlla dogal ñu wàcc ab liggéey te nëg ni daaw fekkoon leen fi ñu leen ci rendre hommage di leen ci ñaanal yàlla sunu borom di ñaan yàlla leen sama borom jotale ca ñaan yooyu te sunu borom defal leen ci tawféex ñooña bokkoon ci yeneen liggéey yu demee nii mu di bu ñu ci tuddee fédération sant Serigne Saliou bi nga xam ne ñoom it yebal nañ fi ab délégation bu am solo kenn ci ñoom nekkoon fa sunu borom moom ko ci diggante bi ak fédération ndawi fondation ndawi Serigne Saliou Taysirul Asir ñoom it seen jëwriñ nekk na le di Cheikh Mamadou Lamine Baara kenn ci ñoom it nekkoon fi nga ni daa wàcc ab liggéey ak suñu bokki F3S yi nga xam ne ñaar ci ñoom daaw nekkoon fi wàccoon ab liggéey ñoom it seen ay membre ñi ngi ci biir ku ci mel ne Serigne Saliou Ndaw ak Baye Serigne Silla ak Serigne Youssou mi nga xam ne moo jiite seen culturel bi ak sunu bokki fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñoom it ay bokki taalibe nekkoon fa wàccoon ab liggéey na nga ni ci daaw fekk leen fa ak kenn ci ñun bokkoon ci ñun mu di soxna Seynabu ñu ko doon fàttaliku walla tey ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla sunu borom jéggal leen yërëm leen xaar leen ci àjjana yi gën a kawe taas ci seen barke ginnaaw loolu nag ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm cant gi ak ngërëm gi dañ koy delloo ci jëmmi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne lii lépp ak pàggu téefam la lii lépp ak namm téefam la fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou tey ji suba rek am na kuy seetaan benn émence ma ñëw tiim ko ne ko émence bii de bi ñuy commencé di ko def ci jumaa ji ñu néew lañu woon waaye xoolal tey li ñu ci suñu borom faye lii nii bi ñu koy def na gën a si daaw ci biir Masaalik lañ nekkoon jigéen ñi ak góor ñi matuñu ñaari sàppe jigéen ñi matuñu ñaari sàppe tey ñu def ko génn biir Masaalik baas ay baas loola it dañ ciy sant bu baax kenn ci njabootu Serigne Touba Serigne Saliou mu di Cheikh Mamadou Basir moom Serigne Saliou bis bañ fa demee di laaji ndigal ngir taxawal liggéey bi ñu àndoon ak ay jëwriñ ci biir liggéey bi ku ci mel ne Serigne Mourou Niang mii jëwriñ Yoro Seck ak man mii Fallou Soumaré Baye Ablaye soxna Fatima Ñing ak ku ñuy wax Nday Astu Ndim ñu dem laaj Serigne bi ndigal la cay tawféex ji rek mooy ñang bi muy wax dafa yóbbu Serigne bi ci xaal Serigne bi ne ko waxaatal li nga waxoon ñang wax la mu waxaatoon te dara dëngu ci Serigne bi ne ko waxaatal li nga waxoon mu waxaat ko te dara dëngu ci Serigne bi ne ko nangul nañ leen ko loolu lépp di ay tawféex waaye ba ñu ca jógee itam doon fa dem di fa yóbbu tukkim nemmi ko ci mbokki donga yi ba bis ñëw nag ñu war a dem ziar ko def ko ziar général dem waxtaan ci ak moom mu ne ñu liggéey bii
fi mu toll ci pësteef natt naa seeni xol ba xam ne pësteef sëriñ bi nangu na ko kenn dong mooy nangu liggéey bi nag mu di sëriñ Saaliw te ki ko fi toogal mooy sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw keroog yaakaar naa ceddu murid saadix la doon wax loo mu wax ñu ko ba ñu demee ci sëriñ bi it ci sama kaddu ñu dalal ñu ndax mbiri baati ndajee feeñ biñu ne salaamaaleykum rek dañ ñoo dalal ñu nekk ci saal bu bakkane bi xéewal yi ñëwee sëriñ Fallou yàlla nee na saalit na ci saalit soo xam ne sax moom dafa wax ne xanaa président de la république moo fi ñëw sëñ bi di ko dalal te sëñ bi gisanteegut ak ñun ci saaxir ñu jox ñu ay xéewal booli ak ay fruits ñu xéewlu ci ba sëriñ bi génn ma wax ak moom wax ko fi ñu jaar fépp ne ko Cheikh Mahamadul Bachir moom sëriñ Saliou de moo ñu fi yabal daf maa dagg ne ma moom de daa baax waaye lu agsi ci moom mel na ne agsi na ci man daan ñu nangul liggéey bi daan nañu baaxu bis bi ngeen jàpp ne moom ngeen di siyaar si baaxoo ma koo tijji waaye yéen di ngeen tax ma tijji ko sëriñ bi tijji ci bis boobu ñu siyaar ko mooy bayit yi ña ngi doon wax sëriñ bi wax ko te xasida gañ ko jox mu xool bayit yooyu lu neen ca sëriñ bi a ngi ciy wax lu ne mënoon naa yem ci bayit bi mu doon waxee wa dammeran wala nangam ak nangam summa alayhim li yaab imaana déedéet teewlootuma bayit bi summa alayhim li yaab imaana xat zahabal islaama wal ihsaana daan ne ci loolu rek ngeen ma fekk nag kon jërëjëfati sëriñ bi tey nag dañoo ñëwoon fas yéene waxtaane tuuti rek ci luñ tënkoon doon ko bëgge baaxe bokki taalibe yépp ci ñun ñi liggéeyal sëriñ bi ci loo xam ne moo sos yoon wi ndax ci njaareem sëriñ bi wooteel woon na fa bi mu tabax lu jumaa yi njaareem bi daan ne murit bu nekk na joxe 20 ak 7 maanaam muy sa jaayante ci bis ba ci jumaa jooji ci njaareem kon day mel ne lu jiitu sëriñ bi Seydina Usmaan alayhi salaam bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam woote ab xare ku ne xam na ne dafa jël ay ngànnaay yu bari jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi ne ko loo ci jublu mu ne ko def naa ko addiya ñu am lu ko ci suñu borom fàggul kon dañuy tënk rek ci ak résumé Serigne Touba mii ñuy liggéey bi am na ci liggéey boo xam ne ba mu ko liggéeyee ba boromam fay ko ci jëlu ko de inni jaxaltuka addaaya li sahab la wax def naa ko addiya sahaba yi kon day mel ne addiya dañ ko fee fekk te dañuy dem ba ko fi léegi nag ci ñun ñii tuddoo ay mbooloo ñuy liggéeyal sëriñ bi da ngay gis koo xam ne day doxinu da koy neex lool day adhéré wu joxe 1000 francs ñu boole ko ci liggéey bi waaye bu ñu dugalee liste jaayante rek da ngay gis mu ne li ñuy laaj daa bari wala kon loolu dugaloon ci biir liggéey bi kon daal sol laxasaay programme am nga dem ñu foto la folklore nangam ak nangam loolu taxutoon sëñ Saliou toog ci xaayam gee kon li nga xam ne moo doonoon suñu pas-pas ñu ne dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou ndax démb bi ñu ñëw rek benn soxna di ma woo di ma ñaanal daf ne ma ba ma bokk ci fondation bi dama amoon yëg-yëgu yéenewu liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bu ma yàlla dogalee ba ma tàbbi ci seen loxo nag lépp lu ngeen laaj li ma ci man ak li ma ci mënul danaa ko def ngir jëmmi Serigne bi ndax damaa am yéene liggéeyal Serigne Saliou ba ma ne ko sa pas-pas bii ñëpp dañ la cee wala roy da ngay gis dañuy dugal jaayante ñu bari war cee participer waaye da ngay dégg ñu ne seen laaj bi daa bari seen nangam ak nangam yow doo manqué connexion foo bëgg dem da ngay paas boo amee xew da ngay xotti da ngay def damay wax ne aw lor rek boo ko téyee ci sa gémmiñ daf lay sonal lool fekk tifli woo ko da lay sonal waaye boo duggee ci biir bàmmeel nag njariñul addiya fekku la fa foo jëm te Serigne Touba wax na ci lu leer ne addiya dana tax nit ki buñ ko dencee ci biir bàmmeelam dana leer lool dana taxit sax yi duñ jëfandikoo yàpp yaramam dana tax mattum sawaray du lekk sa jëm lii rek war naa tax ñuy joxe addiya bàmmeel nga xam ne ku ci nekk ci ñun dana layoo am ndeyjooram ne da doon liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou waa léegi boo jàkkaarloo jëmmi kooku nga doon tuddoo di ko liggéeyal te defaloo ko dara loolu da ngaa nekkoon ci fondation bi rek xotti ak laxasaay
di ñëw buñ laajee paas nga joxe te buñ laajee jaayante doo def loolu taxutoon ñuy sos liggéey bi liggéey bi dañ ko sos ci ñaar bi ci jiitu mooy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou ca nam doon liggéeyal Serigne Touba mooy defar ndaw ñi ci diine ak islaam yar leen ci ay teggiin yu mat sëkk bokk na ci li tax ñu sosoon liggéey bi ca la ñu waxoon sëriñ bi boole ci jàng ak jàngale waaye liggéey ci sunu ñaq nag di ko jébbal Serigne Saliou Mbacké loolu bokkoon na ci li tax ñu sos liggéey bi ñu may ñu tuddi ak digloo kon loolu bokk na ci li taxoon ñu sos liggéey bii kenn ci ñiy soññee muy dama ko wax ci bi may soññee ma ne leen ñang baalo mus ta soñu kenn ne leen ñëw leen sama place jox ma nangam ma def ko ci sama place daaw dafay mii di soññee mus ta soññee nangam ne jox leen ma ko ma def ko ci sama nangam kenn ci ñun koy soññee koo xam ne sa mbiri bopp la tax a soññee amul lu dul ne ñun li ñuy soññee coono la doon ci ñun boo xam ne bu ñu laajee bu ñu joxee danañ ci def bu ñu laajee bu ñu joxut danañ ci def sag bi nekk ci yow nag mi nga xam ne yaag man mii rek kayam ab sag rek ngeen ciy doxee loola ku nekk ci ñun war na koo moytandiku ndax nit ku nekk ko xam muy boppam ak yàlla ñaar ñooñu rek a xam nit sa bopp bii kenn gënu la koo xam yaa ko gën a xam sa bopp waaye loo xam-xam sa bopp yàlla la gën a xam sa bopp kon bu ñuy naxante lii ñu nekk ni di ci liggéeyal sëriñ bi man mii ñu ne maa jiite liggéey bii te ma gën cee xeebu gën cee néew ay at gën cee néew am koom gën cee ñàkk solo damay def lu ma man ak lu ma mënut ngir wallaahi séedéelu ma ko kenn waxtu wuñ ma tàmbalee ci biiru bàmmeel bu ma jàkkaarloog Serigne Saliou ma xam ne la ma ko doon jëfal dëgg la ci man loolu tax may liggéey ginnaaw yàlla sunu borom mi ma sàkk dara fëkkut sama bët kenn amut ci lenn ba ma ñeele ci Serigne Touba amut kenn ku may ñee ci Serigne Touba ndax ba ma juddoo bokk ci Serigne Touba jébbulu jaayante amul Serigne laa ñëwut kenn ci Serigne Touba waaye nag bëgg naa ëllëg bisub taxawaay ba bu Serigne Saliou di woo ay ñoñam fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou gii mën a yëkkati seen loxo ci ñi dàqoon a jëf ci lañ bokk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Serigne Touba musta woote mbir ba mu yaafus ca bu Serigne bi laajoon nit ñu lewetal ko maam Cheikh day rey nit ngir Serigne Touba ndax bis am na ku ñëw ci moom ne ko damaa bëgg mel ne Ibra Fall mu ne ko mel ne Ibra Fall de faddu na jox ko ci ay misaal ab naar la sax naaru gànnaar damay bañ a guddal bi sëriñ Cheikh Ibra gisee naar bi muy ñëw daf ne kee de jóge na ci sama waaja dane kee de jóge na ci Serigne Touba bi mu ñëwee daa bind ci suuf turu Serigne Touba maam Cheikh tibb suuf si wan na ko lim njëkk def rek mooy kii kenn du bind aw turam ci suuf daa tibb suuf si rek wan na ko moom maam Cheikh daan ne Ibra Fall dafa bàyyi yàlla mi ko bind responsabilité bu dis a ngi noonu ba yàlla ngir kan Serigne Touba ba say bokk ba lépp loo am ba ak njabootam ngir Serigne Touba ba pare nangoo ñime joxe addiya kon damay wax ne lii ñuy laaj ci daara ji laajuñ ko ngir dara dañ koy laaj ngir jëmmi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké laajuñ ko ngir ma Samba laajuñ ko ngir ma Demba laajuñ ko ngir sunu bopp laajuñ ko ngir kenn ndax bis bii wax moo di maam Cheikh Ibrahima Fall moom mu nga gis dafa wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe kon nag nun pas-pas bi ñu war a am moo di ñun ñii ñu néew am na ci ñoo xam ne bi sëriñ bi di génn àdduna wallahi lan asim musuñ ko teg bët waaye sëriñ bi fëgg na leen ci ay nelaw moom sëriñ Saliou wax leen loo xam ne dara du ci deñ dama koy wax fu bari mooy bis bi ma ñang baalo mii ne ma Abdou Salam yaa nekk jëwriñu fondation ànd liggéeyal sëriñ Saliou coupé na lu yàgg ma nekk ci xaal ngir lu jiitu liggéey bii dafa am loo xam dañ koy wax ngir mbokki taalibe yi xam ne bu taxawee du hasard wallahi lan asim barki Cheikhul Khadim dama gént Serigne Saliou billahi mu ne ma Abdou Salam ma ne ko Mbàkke mu ne ma sa jamono ji dana wuteeg sa jamono yi ñëw barki Cheikhul Khadim teguñ ci ay fan ñang baalo leeral ma lii mu ma leeral muy misaalum lii
kon lii ñu nekk sëriñ bi dañu cee teg moo tax ragaluñ ci ma Sàmba ragaluñ ci ma Demba kon nag noo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di wax ne sasimuwaay yi nañ koy matal ndax mooy liggéey bi ñi ngi waaj bientôt incha allah siyaar général ci kanam sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou nañi joxe sas yi jaayante yi ñu fi dugal nag bugguñoo sas kenn boo gisee li tax bugguñoo dugal ay sas naan diw noo moo sasoo nangam mën ngaa dugal sas mu dis ci kenn waaye buñ ñee jaayante 1000 francs yi sax mën na jaayante téeméer mën na jaayante boo ko jaayante envoyé ko ci numéro ñang wala daawuda wala keneen kuñ ko dugal ngir bis yi ñuy dugal message la rek ngir bis yi nga xam ne moom la ñuy def buñ fi ñëwee tey ku ñëwoon Dakar añ jot da nga dem ci ab restaurant loolu keroog suñu jëwriñ jëlee Mouhamadou Lamine Bara doon na ko wax ndawi Serigne Saliou da nga dugg ci restaurant lekk fa def leneen ak leneen ak leneen paas war la leneen ak leneen war la te fii ku nekk ci ñun xam na ne liñ fiy def barke Serigne Saliou Mbacke bilan bi fi tuuru buñ leen ko waxoon ngeen ne xaju fi barke Serigne Saliou Mbacke kon noo ngi leen di sant di leen gërëm leneen li ci dolleeku nag man maa ngi sant bokki fondation ànd liggéey Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo ma jiital ci biir liggéey bii te fakkastaluñ ma benn yoon itam cant ak ngërëm goo xam ne dama koy wax ngir Serigne Touba rek tax ndax ñoom niñ mel ci man meluma ko ci ñoom noonu ndax am na ci ñoo xam ne buñ ma nuyoo man sax xawma leen te du tee dañ may yónnee ay message wallahi lal asim maa ngi ni tàllal naa sama loxo ñëpp ku am conseil bu rafet war ma koo conseillé maa ngi lay digg man xeebuma kenn ci yéen am na ci bàyyi ma sàll ma leen man dama bàyyi wallahi lal asim man dama bàyyi waaye du ma nuyu mukk te jëlul sama loxo bii wàcc ko ci jëm bii ñeneen ak ñeneen ñoo ma ci mag ci soxna yi am na ci ñoo xam ne ay wajur lañ ci ñun ndox sax bu ma nee woon damaa bëgg ndox kenn day njëkkante ak loolu sukk ba ci suuf may ma te man tulu ma noonu kenn bëggul a jaar ci sama tur ngir di ma wax jëwriñ kon maa ngi sant yàlla waaye di sant Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke taalibeeb Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi laa nag te ma feer ci lool waaye Serigne Saliou daa mënut a ñàkk sama dund barab bii ñuy defee lii nag mu di Masalik diggante Masalik ak Serigne Saliou Masalik gi mi ngi njëkk a jugee ci tawféexi Serigne bi kon ndaw ñi bu ñu fi ñëwee gën fee bari di tuddoo Serigne Saliou di ko fi liggéeyal loolu tawféex rek la noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi tuub li ma war a wax lépp sax bu ma ko waxoon maanaam kenn du jàng wala kenn di waxtaan waaye la ma war a wax ak li ma war a def lépp jàllaleel ma ko ci bokki taalib yëpp ku ci nekk fa nga nekk sant naa la gërëm la te di la baalu àq te di ñaan ngeen ñaanal ma bu baax ma gën a am ak taalibe gën a sakk ci Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. barke borom Touba dumman nisaama illa sahbi sahabi xadan wala turdannahu yaa musahibal xalali siwa kalam arju fi sirri wa fi alani bi xaqi wacc xaqal bi rija alani yaa rabbi kun li waxut li bi rida xarali amal tamas bi jaahi muntaxa anani salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa basiran bi nasmi afdal rusuli mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay di ko baaxoo def dina ñaan a jàmm ak xéewal mu tugg rafet te sama borom yàgg ñoo def ñu doon ndawi sëriñ bi si doole yi xaside yi sunu kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati muy kàddu yoo xam ne kàddu bi yónne la nga xam ne mën na ni bis bi li ko nga xam ne moo ko tax a jóg dëgg mooy kàddu yi ñu bëgg a yëkkati kon nag na ko ñëpp teewlu ndax kàddu yi lenn képp moo koy waral mooy ñu delloo suñu bopp ci yàlla fàttaliwaat suñu bopp ci yàlla ak jaamu yàlla ndax mbokk yi sama borom dafa wax ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina mu ne maa ngi leen di fàttaliku fu ngeen mën a toll ndax ab jullit day dafa baaxoo ñu koy fàttalikoo ndax xelam dafa gàtt ndax ab jullit moo mën a toog jaamu yàlla léegi génn daf safaan ba mel ni moom mu doon jaamu yàlla kon nag day baax buñ dajeetee jotaay yu mel nii ñuy fàttaliku te yàlla ndax na nga xam ne fépp foo xam ne dem nañ fa rek
sëriñ bi li mu si njëkk bëgg mooy nañ delloo gone yi ci yàlla ñu fàttaliwaat yàlla. mbokk yi na ngeen xam ne bisub tey jii ñi nga xam ne teewul nañ fi ñu ñaanal ñi nga xam ne jóge nañ fi. mbokk yi buñ ko fàtte maanaam nekkul ne bis bi dañoo ñëw rek daal leen ne màggal daal di dem ku nekkaat sa la nga nekkoon. kon bis bi bisub fàttaliku kenn ku nekk sa bopp la ndax sama borom dafa wax ne allazi xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul xafuur dafa wax ne bind naa dee soog a bind dund waaye dee moomu de na ngeen xam ne ala kulli alin ak fu ngeen mën a jaar di ngeen fa jaare waaye nag jàpp leen nag bu ngeen faatoo bu leen jàpp ne da ngeen di yem ci suuf sa képp fu ngeen mën a jaar di ngeen ñëwaat ci man ma xool ba xam seen jëf di ngeen nekkoon ci àddina ba xam yéen a ngi koy rafetal kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. mbokk yi na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosoon naa am ñu mu waxoon ñu ne leen ndax yéen a ngi fàttaliku dee mbokk yooyu daanaka ñu ne duñ ko fàttaliku yéen tag di leen xool ba si yàgg mu ne ko xanaa xamoo leen kenn koo xam ne mi ngi koy fàttaliku ah ñu ne ko ankay am na koo xam ne ñu ngi koy fàttaliku de waaye kooku de ñun de yonent bi de ñun de kooku de dañoo yéem lool foo ko mën a fekk rek moom dee rek lay fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne kon kooku mooy waaja waaye yonent ba moom lam sa teg mooy mu ne li tax maanaam moom nit ñi doomu aadama duñ ko fàttaliku bëri gi nga xam ne dafa bëri suñu nit maanaam bëri gi nga xam ne dafa bëri maanaam suñu bët waaye na nga xam ne ñàkk see jaar képp moo tax kenn du ko fàttaliku waaye mbokk yi kenn ku si nekk boo toogee wéet war ngaa xam ne dee lu metti la te foo mën a toog war nga ko fàttaliku te fàttaliku dee nag nekkul ni da ngay toog rek yow foo mën a nekk rek nga toog daane ah man ne gëm naa ne dee am na wala gëm naa ne yàlla am na loolu li la ko mën a firndeel mooy da ngay nungoo jaamu yàlla li yàlla soxla si yow ak li tax yàlla indi la fi nga def ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kon bi mbind jinne ak doomu aadama jaamu képp moo tax ñu def ko kon nag mbokk yi daanaka maanaam li nga xam ne bëggoon nañ ko yëkkati lépp du mën a nekk ndax temps bi moo xat ndax fan wari ñi bi dafa sori waaye amoon nañu yéene wax lu bari waaye maanaam dañ koy tënk rek ñëpp ñu mën see bokk yam mbokk yi nii ngeen farloo si liggéey Serigne Touba gii ngeen jógee fa sori mu jër leen lu ne ni ngeen ko farloo ci jaamu yàlla fu ngeen mën a nekk lu mu mën a doon bu jaamu yàlla jotee na ngeen ko bàyyi te ngeen xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni si benn hadiis mu wax ni ki nga xam ne moo gën si nit ñi mooy ki nga xam ne dafa gudd fan lool waaye gudd fan gi mu gudd fan moom lépp moom da koo rafetal te am na si ñoo xam ne gudd nañ fan lool waaye boo xoolee seen xaaju seen xaaju àdduna bi lépp ay caaxaan lañ ko def léegi bi ñu demee ba ñoom nga xam ne ñoom presque ñoom jeexal nañ foofu lañ commencé jaamu yàlla kon loolu maanaam moom lu mat a bàyyi xel la kon ni nga xam ne ñun ñi ay ndaw lañ ñu bëgg lu baax nañ farlu ci jaamu yàlla moo wax ne xayru naas mi taxatu umruhum wa ahsanu amaluhum ñu jëlaat si benn aaya alquran mu wax ne wa maa indallaahi xayru li abraari mu ne am na si ay nit ñoo xam ne ñoom ñu faatu ñoom ñu teel a faatu daal di dem sa yàlla maanaam xéewale yàlla gi nga xam ne yàlla yor na ko di ko joxe ñoom ñu teel a faatu dem fa di ko dund moo leen gën a fopp àdduna bi te ngeen xam ne maanaam niti àddina moom du mës a soxla gaaw a faatu niti àddina du mës a soxla gaaw a faatu ndax lan caaxaan ak tiit si boppam waaw te ñun nañ xam ne bi ñu fi ñëw jaamu yàlla képp moo tax ñu ñëw fi moo tax boo xoolee afaxasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun sama borom nee na baa di yéen di ngeen a yaakaar ni dama leen ni bind ngir caaxaan wala dama leen ni bind ngir fo waaye na ngeen xam ne de képp koo xam ne nekk nga fi ngay caaxaan ak lu mën a doon da nga jàpp ne bis dina ñëw di nga tàbbiwaat ci samay loxo kon mbokk yi nañ rafetal suñu diggante ak suñu borom loolu mooy njëkk ndax Serigne Touba doon na wax naan mu ne képp koo xam ne dafa dégg ne mu ne maanaam di nga am liggéey boo xam ne coono mayu ko wala maanaam àjjana joo xam ne jaamu yàlla mayu ko foofu Serigne Touba nee na nga ne wuti ko feneen te xam ne man Ahmadu awma ko Ahmadu leen képp la sant mooy jaamu yàlla kon ñun ñëpp nañ farlu ci jaamu yàlla waaw boo xoolee sama borom lépp nañu lépp goo xam ne
maanaam kenn ku si nekk mën na ko bàyyi xel mooy wa laqad darabnaa linnaasi fii haazal qur'aani min kulli masalin la'allahum yatazakkaruun kon lépp yaa ngi commencé foofu sama borom la mu fi wax dafa leer dani lépp naa leen ndax dafa wax ni dafa am wax loolu dafa wax ni jaamu sa borom moo ko gën moo gën a noppal ndax bu dee doomu aadama dafa bari ay dugg ak génn ndax tey doomu aadama tey jii bu la jëloon ab surga dana liggéeyal donte sax dalay fay xaalis bi wax tal mënu laa fay ndax doomu aadama dafa bëri ay bëgg-bëgg te suma borom lenn képp la soxla si yow muy lenn képp la ndax benn bu fekkee diggante waxtu fajar ba waxtu tisbaar diggante boobu yaa ko moom sama borom soxla fi lu nekk si àdduna mën nga ko liggéey boo xoolee waxtu gee ba waxtu fajar lu nekk xañ na fa nga xam ne maanaam boo xasee ba julli gee rek yaa moom sa bopp fii ba fajar kon sama borom lenn képp la soxla kon jaamu sa borom moo gën a gaaw jaamu sa morom te boo xoolee ñun ñeeg maanaam boo xoolee ñu si ëpp li ko dalee suba ba guddi jot doomu aadama képp la ñuy liggéeyal ngir mu fay leen te boo xoolee sama borom si biir liggéey boobu am na si wàll mais tamit duñ ko jox mais lan la ñuy wax nañ bàyyi ba àgg te bu ñu àggee ab tayeel moo leen dal ba ñoom duñ tala jaamu yàlla kon na mbokk yi nañ xam ne képp koo xam ne saxoo si jaamu yàlla ak kum mën a doon bul jàpp ne Serigne Touba dafa laa garanti wala moo xam njabootu Serigne Touba da nga siy jëbbal koo xam ne dafa taxaw ne la maa la garanti te nu ngoo jaamu yàlla mbindeef mun a tax ba tax nga taxe kon mbokk yi lépp lu ñuy liggéeyal Serigne Touba ñu bëgg Serigne Touba ñu wane ko fi ñu ko war a njëkkee mooy jaamu yàlla képp koo xam ne daf laa woo si liggéey te jaamu yàlla jot moom mu ko jiite jaamul yàlla ku mën a doon si njabootu Serigne bi nekk fu njëkk bàyyi ko fi te xam nitu caaxaan la te julli war ko nag laa wax na te julli war ko waaw juñu doy na borom xel te juñu war ko sama borom wax ni innaka maytun wa innahum maytuna mu ne yéen ñi nga xam ne si misaal lan ko misaalee mooy yéen ñi nga xam ne yéen a jàkkaaroo ak man jàppale ne ala kul an di ngeen faatu waaye mboolem koo xam ne bokkul tamit su jotaay bi te dégguñu tamit ala kul an day faatu kon ñun nañ gëm ni man bis maanaam nañ gëm ne balaa yàgg tuut nag laa wax nag balaa yàgg tuut ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk danañ gës kaam ba mu xóot ñu sooñu li ku lu jël masra moom kon nañ ko bàyyi xel bu baax dégg ngeen sama borom li mu topp su ma indi ko yow ma xiyar inna rabbikum taxtasimuna lan la si wax mu ne yéen jaam yi am na si ñoo xam ne ëllëg dañuy ñëw si man te bu ñëwee si man dañuy xuloog man yàlla mu ne ba waa ñoom xam nga lan la ñuy wax yàlla man lan laay def fii ak lan moo tax nga indi ma fii ak yàlla man dama laa tooñ ba tax yow nga indi ma fii sama borom nee na taxaw di la ree rek parce que jàll na mënatoo jaamu yàlla kon addina bi temps bu ndaw la kenn ku si nekk xamoon ndax at mi da nga ko fekkee te billaahi wallahi taalaahi képp koo xam ne sa ko si jaamu yàlla ba tag la su kusu bàmmeel luñ la mën a seedeel luñ mën a ñëw fii seedeel la ko néew ma la de duñ la jéggal de waaye na nga xam ne moom yaa ngi si tànn saa si ñaar yooyu kon nag maanaam képp ku bëgg texe bu wër nangoo jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nag damaa mos a toogaloon sama sëriñ ma ne ko ma yoroon benn xasida bi ñuy wax Jaalibatu Maraaxib mu ne ma yow de moom suñ bi moom wax di yàlla lii moom loo ko mën a yokk dana baax ndax man mi sëb sëriñ xasida yii ngay jàng man dana ma dimbali ëllëg la ma ko sont mooy yow sëriñ bi ñun bu ñu yoree jox la bu liggéey jotee boo ñëw woowee ñu ñëw waaye tamit yow li tax maanaam ëllëg nga nopp la mooy ñun ñii ñu nangoo jaamu yàlla boo ëllëgee doo sonn yow duñ sonn doo sonal kon nag maanaam suñ mbir mi lépp rek maanaam nañ ko tënku si wàllum jaamu yàlla danaa tëb lu bari nag nga xam ne daanaka waxtaan bi ñu bëggoon rek daanaka buñ ko toppoon rek dana mat 50 minutes waaye temps bee xat moo tax ma am lu ndaw rek lu ma bëgg a misaal ñëpp mën ko jot mooy awalul fatabayyanu kooku li mu si bëgg a jiblu mooy fii si jotaay bi am na si ñoo xam ne seen TikTok am nañ si 1000 vues léegi si gàttal mooy 1000 vues yooyu noonu ñu am ñu jékki-jékki daal di jël ayubu jàmbur te ñoom xamuñu ndax dëgg la waaye maanaam noo jékki-jékki daa koy partage ñu dugal ko wala maanaam di dugal musique wala maanaam ñu dugal leneen ñu diglu ko seetaan ko xoolal 1000 vues yi nga xam ne yow mi bàkkaaru nga leen te nee nañ maanaam nga toog benn temps bu ndaw nga toog ko nga suivre ko si loo xam ne nekkul maanaam nekkul loolu yokk ci yaaba perte maanaam waa léegi xoolal yow mi am 1000 vues nga jël xasida Sëñ Tuubaa gi wala alxuraan nga teg ko 1000 vues seetaan ko xoolal boobu tiyaaba kon mbokk yi ñun ñëpp kenn ku si nekk bu fekkee ibna kon TikTok wala Google wala istati WhatsApp dee leen istati alxuraan ak xasida yi wala lu leen yokkal ki di ngeen bàyyi fi caaxaan yi
na nga xam ni Sëñ Sam Mbaye laa wax de bu ñu demoon ba barabam teg fa soowam du rus mukk jàngkat yi nga xam ne jot na fee ñëw jàngi fi kenn ku si rek boo fàttoo bu ñu ko tegee sa bàmmeel du rus waaye ndax ki nga xam ne moom musique rek moo nekk yitteem kooku bu fàttoo bu ñu ko tegee si bàmmeelam day rus surtout ñu ne nag moo ko woyoon wala leen man may ànd ak jëwriñu ñang baaloo moom foo ko mën a fekk musique képp lay déglu ñu toog si kuusu bàmmeel ñu teg ko sama xel da nekk ni ñang baaloo mii tëdd nii maanaam ay musique dong laan déglu kon ngi jëmi Sëñ Tuubaa ñun ay taalibi Sëñ Tuubaa lañ ñun ñii ay taalibi Sëñ Tuubaa lañ li ñu war mooy ñuy jàng alquran di jàng xaside yi di bëgg Sëñ Tuubaa fan mën a nekk loolu képp na nga xam ne nag ñi nga xam ne bàyyi nañ jaamu yàlla ngeen baal ma leeral si ay biit yoo xam ne Sëñ Tuubaa indi woon na ko rek si ñi nga xam ne dañoo lànk bañ jaamu yàlla Sëñ Tuubaa dafa wax ni siixal la si na taro ko ibada li naari man lam yuti abada Sëñ Tuubaa bi mu ko wax yahudi yi taxoon waaye nag nañ ko boole suñu bopp ci lañ bokk mu ne képp koo xam ne bàyyi nga jaamu yàlla ak kum mën a doon na nga jàpp ne ëllëg yawmal xiyaam bu fa ñëpp dajee na nga xam ne malaaka yi nga xam ne sama borom bind leen pour sawara malaaka yooyu dañ la jël jiital la tàbbal la sawara tama amul du ma si man dara na ngeen ko xam mu teg si lan mu ne innal lazina kafaroo wamtanoo min tawbati rajasa maamaak sawo mu ne kenn ku si nekk su ñun ñii jëf ji ñu jëf nii nañ xam ne lu mu mën a doon ëllëg yawmal xiyaam dañu ko fay fu nu mën a jaar suñu jëf ji soo ba léegi ñu toog fi sonn bi bëgg dee sama borom dañu ko fay ay yiw bu fekkee nag lu bon nga def dan la ko fay nee na rajasa ma sanoo nee na kenn ku ne la nga def fay nañ la ko lan sa teg bu tuunuhum sakkanal xaaribu wal kullu minhum si saaribu mu ne ñi nga xam ne lànk nay may jaamu yàlla nañ xam ne ëllëg si seen biir ya saa yun xiifee ndax fii buñ toogee ba léegi lu neex képp la ñuy lekk lu neex képp la ñuy naan waaye na nga xam ne buñ lànkee may jaamee ëllëg yama xëyaam ay jiit ak i jaan képp ñooy nekk suñu biir bii comme ni ñuy tiimee ay lekk yi di ko lekk muy dugg suñu biir muy ñu ko bëggaat mu ne lan sànga fa lay ñu ngi naan ay naan yu neex mu ne ëllëg xëyaam bu ñu maree naan ay dëtt ak i deret la ñu naan te loolu lépp lenn képp moo ko waral mooy ñàkk jaamu yàlla Sëñ Tuubaa na ba mu ko wax dañ ñi bàyyi jaamu yàlla kon nag yow mii nga xam ne taalibe maanaam yow am murid nga bu si jénn sa bopp ci nga bokk maa ngi jégalu baax temps bi daa xat nag waaye li ñu bëggoon a indi lépp jotuñu koo wax ñu tëj ko foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh xam na ne fii moom kenn dëkku fi da yóbbu Seydina Muhammad yóbbu Serigne Touba du fi bàyyi kenn te ku suñu borom dogal ba fan yu néew wala nga dem Baqiya di nga xam ne kon fii kenn dëkku fii te leen lu ci nekk rek Serigne Touba daana wax ne àjjana yi lu waay neex wax lu waay neex def man Ahmadu xaw ma fu mu nekk kon nan xamaat bu baax a baax li ñu boole muy liggéeyam Serigne Saliou bi mel na nag lii ngeen di def yéen a ngi def lu am solo ndax daanaka kenn mës a gis ku dëddu ñu koy tëggal ay sabar wala di ko defal musique même bu doon benn kaamil alquran bu ngeen fi jàng bu ko suñu borom nangoo dina ko nangu dina ko jariñ ndax ñi tëdd fee ca barsax dañuy wax ne ñoom kun ci indiwaatoon àdduna lu mat juróomi minute nga jaamu ko yàlla rek tawfeex lay doon kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax li ngeen def xanaa di soññaat rek li nu bokk muy comme ni ko jëruñu Abdou Salaam waxee mbir mi moom ay waxi kese doxalu ko daayira bu ngeen fi gis lu mu mag ba ci ismu tarxiya ay waxi kese doxalu ko kon gars yi nañu joxe addee ji di joxe sas yi di nga xam ne liggéey bi foofu la nekk ndax murit gi tollatul ci wax kese ndax li ma ta wax lépp Sëñ Tuubaa wax na ko li ma sa bind lépp bind na ko li ma sa jëf na ko kon nañu joxe addee ji di am budget bu baax ndax loolu mooy tax tey lépp lu bëgg a def ci liggéey Sëñ Tuubaa dañ koy def kon ñi ngi feddale waa suñu kóllëre ndax barki démb le 28 dañ am genre annuel bu mag ci Sëñ Murtala moom Sëñ Saliou ngeen taxaw fa taxaw bu am solo bu rafet ndax bu kenn ñëwoon rek mën na sëkk waaye comme juróom ñëw nañ jàpp juróom benn ba fukk te bu ñëpp doon ñëwit ñun duñ doyal ci yéen ndax kóllëre gi suñu borom def na ko ci yéen kon ñi ngi feddalewaat kóllëre bi ci turu daayira ndaw yi Serigne Saliou yëpp ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk ñu jege fii rek ñu ànd ak ñoom di ñaanal ñëpp jàmm ci barkeb Serigne Saliou jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf ci kàddu yu rafet yi di sant rek di leen gërëm ndax it lii moom bor la boo xam ne yéen ñu ko njëkk a lebal ndax dañ leen a invité ngeen teewaay bu rafet loolee nag duñu ko fàtte li Cheikh Béthio doon wax rek ku ñu ko timbax ñun ñu rimbax la ko ñun noonee lañuy doxee noo ngi ñaan ci tawfeexi Cheikhul Khadim yal na leen gën a sàmm aar leen ba fa ngeen teg seen bët yépp ngeen bëgg fa àgg yàlla leen fa Serigne Touba àggale ci barkeb Serigne Salim jërë ngeen jëf bismillah
alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana udal bada barkeb Sëriñ Saaliw noo ngi tàmbali sunuy kàddu di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér naka noonu ñu koy ñaanalee sunu sang bale ci Xelkom muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér naka noonu di ko ñaanal suñu sang bale ci njurul muy Sëriñ Basiiru Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér nu ngi sant yàlla bu wér ci teew bii nu teew ànd ak yéen liggéey bi ci seen wet ci wetu suñu Abdou mii nga xam ne moom mooy jëwriñ ci noo ngi seede la ma seede woon ci Xelkom ji moom laay seedewaat fii seen kanam li wér te wóor mooy li may wax te waxantuma ko mooy liggéeyu Sëriñ Saaliw bii bu doon xare yéen ko ca kanam te li ma gëm mooy bu doon xare yéen ci ñi njëkk a daanu ngeen di doon wala di ngeen ci faagagal ñu bari ndax nuruwu leen ñuy dëpp seeni jëf wane na ko seeni wax wane na ko kon nag ànd bi rafet na lool ci biñ ko tàmbalee ba léegi te it kóllëre gi yéen a ko jiital waaye nag sëñ Abdou ni ma koy faral di waxee rek dama koy wax ne ko ñun moom ku nu wokk nu xuri la ku nu wan ne dañu laa bëgg ñu wan ne la ñoo la gën a bëgg fuuf ndax ñun Sëñ Saaliw rek leen bëgg ki ñuy liggéeyal nii nag ni ko sëñ Abdou di waxee du quartier universel la maanaam Sëñ Saaliw kenn moomu ko waa Sénégal sax moomu Sëñ Saaliw ñëpp ci bokk waaw dafa dugg ci yërmande yàlla jooju mu taxoon mu wàcc yonent yàlla Muhammad alayhi salaam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin joojee ci la Sëriñ Saaliw dugg kon Sëriñ Saaliw du quartier universel la kon nag suñu àndee nii ànd bokk ne dañoo bëgg Sëriñ Saaliw lii rek lañ war a def mooy ànd bokkandoo ànd di liggéey ndax suñu waxee ne dañoo bëgg Sëriñ Saaliw ba pare bu kii awee fii kii aw fee li ñuy wax ne dañoo bëgg Sëriñ Saaliw du dëgg ndax Sëriñ Saaliw du ci duñ koy liggéeyal ci ay fés wala liggéey bi ñu koy liggéeyal àdduna taxut dañ koy liggéeyal ngir borom bi rekk tax kon nag loolu bu amee moom ànd daa war a am kon nag ñu ngi seede na ñoo ngi ànd ak yéen liggéey bi ànd bu rafet te fas nañ yéene waxuma la Ndakaar waaye fa gën a sori sax boo leen fa woote woon suñu borom mayee kàttan gi dañ leen fay fekk ñun fii moom yemale wuñ ko jug ñëw marché Ocass gii Masalik gii nu ñëw tey kon nag ñoo ngi leen di sant bu wér di leen gërëm addiye ji nag ñun ñoo ko indaale bi ñuy ñëw biñ jàppee yoon wi ngeen ci ñaanal soxna mama di defaale bisu way daw di si ñaanal ñëpp damaa xalam ci sama xel ba sonn lu ma jàpp ne su ma ko yóbbee mu rëy waaye lu ma xalam rek xeeb waaye alxuraan daal damaa jàpp ci sama xel ne lu mu bokk mu mat moo tax ñu indi kaamilu alxuraan bi jébbal leen ndax moom alxuraan moom damaa jàpp ne lu mu bokk rek loolee day mat waaye it ñu boole ci toxfatul mutadarriin toxfatu bii nag Sëñ Abdou li ko waral mooy toxfatu bii moo leen seede woon seen diggante ak Sëñ Saaliw loolu moo tax sama xel xalam ko ma indi leen ko damaa gëm ne buñ leen indiloon ay millions tamit tekkiwul dara lii ëpp lépp waaye lii leen seede woon seen digg ak Sëñ Saaliw tamit dara waru koo gën a mën a sut moo tax ma boolee lii indil leen ko mënoon naa nekkum nataal wala mu nekk leen waaye xalam naa sama xel ne nataal ñëwoon na fi leneen ñëwoon na fi waaye lii nag moom lañ leen njëkkoon a indil te it moom la ñuy indiwaat moom la ñuy fasante waale kóllëre ñu ngi leen di seedeel ne jàpp nañ leen jàpp bu wér jàpp bu dëgër te jëmmi Sëriñ Saaliw rekk tax te di leen seedeel ne seen liggéey bii kat wane ngeen ne Sëriñ Saaliw rekk ngeen bëgg ndax kat doxin bii Sëriñ Saaliw ñii ni doxee moom la Sëriñ Saaliw njël benn woon ci ba muy tàmbali ab liggéeyam fële ca got muy 1934 ba mu sancee daara jiite donge yi ci jàngaleem xam-xam jàngale alxuraan jàngale xasiida di leen jiite ci toole mooy liggéey boobu mu tàmbali ba mu amee fukki at ak juróom-ñeent ba buñ ko noppee gis ci saa yi te liggéey boobu moo wéy ba léegi kon leen seere ngeen ko suñu digganteeg yéen nu ngi leen di sant baat bu gën a rëy sant su ma ko mënoon a wax wallaahi xasim dama koy wax waaye xaw ma ko kon nu ngi leen di sant gu wér di leen jottali suñu sant jëwriñ sëñ Seexuna di leen jottali suñu sant jëwriñ national Mouhamadou Gueye Thiam seen jëmm yooyee lañ fa teewal ndax ñun ay sagari nit lañ ñun duñ dara waaye suñuy dox daal ñoom la ñuy doxee ñoom la ñuy wax waaye ñuy seen biir di ko ànd ak yéen ñun seen ñaari daara yii jàppalewul ñaari daara benn daara lañu jàppe foo leen woote yéen ñu nga fa te lépp lu ñuy def dinañ leen ci woo bu neexee suñu borom jërë ngeen jëf
seet bii dafa kawe wallahi tey comme kaamil bii nga indi moom dafa seere suñu diggante ak yéen seere gu wér barke Cheikhul Khadim bi nga ko génne damaa tiit du ñàkk am na ñu ma dégg ci mbooloo bi te damaa toog ba mu yàgg ma ne ñun waa sunu Dakar dañoo waye di ab kaamil alxuraan donc amuñu ko barke Cheikhul Khadim ndax tey bi ñu bëggee wàccee kaamil bi sëñ ma sàmba mee ñëwee dama ne ko faaw kon ñu xaar ba waa Touba ñëw ñu doog a jàng ndax ñu ne muñu kaamil ndeke boobu kaamil baa ngi jóge Touba di ñëw kon loolu day seere suñu diggante ak yéen Serigne Saliou kese jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Saliou noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci taxawaay bi ak yitte ju kawe ji ak yitte ju màgg ndax Serigne Touba lii mu am lépp ginnaaw dogale sunu borom yi yitte ju kawe bokk na ci ndax dafa fekk ñii di bëgg-bëgg lu yii moom mu dem bëgg la nga xam ne ku ko bëgg danañ la ci gaaral loo xam ne la ca gën a ndaw mooy ñàkk sa bakkan sëñ Touba ne loola la bëgg te yitte ju kawe bokk na ci njàngaleem sëñ Touba ni mu koy jàngalee mooy nit ki fu mu nekk rek war naa mën a am yitte ju kawe ca lam nekk yitte ju kawe ji yi ngeen am ba seenu làmmiñ moo njëkk a tudd ne ñun ñi nekk ay fondation di liggéeyal Serigne Saliou jot na nag ñu def fédération boo xam ne dañ koy bokk ñun ñëpp di ci liggéeyal Serigne Saliou kon loolu yitte ju kawe la te loolu Sëñ Mamour mi rek ñu ngi ciy wax fan yii nga xam ne bëgg lu baax moo tax ñu ne ñun ak yéen ñi ngi xool ci jamono yi ñu amal rencontre générale kon loolu fédéré wu wala bëgg lu baax mënu koo paase noonu nag xamuñu nuñ leen def nuñ leen def rek ni ngeen ñu def raw na ko lu dul sant ak gërëm di seede ci suñu diggante jëmmi Serigne Saliou képp a ci nekk nag sant nañ leen gërëm nañ leen amul leneen nag lu yell ci yéen lu dul sant ak gërëm bu ci leneen yell lu dul sant ak gërëm danañ ko def waaye sant nañ leen gërëm nañ leen seen yéen ñi ñëw rek bégloo ngeen ñu tey damay wax ne lii luñ ci jublu woon yàlla dogal na am nañ ko ci réussite totale lañ ci am ngir lan yàllaay kese moo ci nekk ak jëmmi Serigne Saliou képp kese kon nag sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a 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 baax di sant bu baax jëwriñ yi son Dakar Cheikh Ahmadou Bamba Thiam noo ngi koy sant bu baax waroon naa jël kàddu waaye daf maa wax ne ma du ma jël kàddu waxaaleel nga ma kon ñoo ngi koy sant jëwriñ di sant bu baax mbooleem waa son Dakar bi yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di leen sant bu baax ci coono yi ngeen ci daj ak pas-pas bi ngeen ci doxee depuis bis bi taxawee ba léegi def ngeen ci seen xaalis yàq ngeen ci seen temps waaye dara kii ngeen di liggéeyal moo waxoon ne du ma ñee kenn ci liggéeyal Serigne Touba ndax damaa xam la ca ak pay te ma ñam ko kon nag du ñee kenn ci liggéeyal Serigne Touba kon nag liggéey bii lu ngeen ci man di daj bu sëriñ bi di fay di ngeen xam ne moom rek a mat a lebal moom rek moo mat a lebal moom jëmmi Serigne Saliou ji kon noo ngi leen di sant Serigne Saliou di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax lii ngeen ñu andil nag moom ngeen ñu defaloon ci sunu ziyaar kaamilu alquran tey ngeen ñëw feddliwaat ko ak téere bii di firndee sunu seede sunu diggante ak Serigne Saliou kon sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax may wax bokki taalibe yi képp koo xam ne bis bii moo la fi andi si nga ñëw dugg si ci biir li des bëreetul kon bu ñu fi yàggee rek ñoo fi yàggal sunu bopp kon na ñëpp ñëw li des ñu tënk ko mu daal di jeex ñuy fàttali bokk yi ne ñii ñooy fédération sant Serigne Saliou di sunuy kóllëre biir ak biti dawuñ ci dara nag dawuñ ci dara Serigne bee ñu boole kóllëre biir ak biti kon jot na ñi féete Ndakaaru ci fondation ànd liggéey Serigne Saliou ak yéen ñi féete Ndakaaru ci fondation sant Serigne Saliou ngeen fexe am ay relation di dem ci rencontre yi ñoom it ñu ñëw seeni rencontre ndax lii dafa rafet lool kon sant nañ bu baax gërëm nañ leen di lancer benn appel rek ci bokki taalibe yépp di leen wax ne leen lii ñu nekk nii ak lu mu mën a doon thème bi nga xam ne moo war a ñëw loolu rek moo tënk bis bi muy waa culturel loola lu ñu fa wax ñoom lu ñu fi wax ñoom lañ koy waxal waaye ñoom doo nga amoon kàddu ci bis bii loola nag mi ngi ñëw te bëgg nañ ñëpp teewlu ko te diglu ko
ndax loola rek moo waral bis bii ñu woote ko Cheikh Moustapha Diop moo jiite culturel bi waaye yàlla daa dogal mu am ngànt ñuy sàkku ñëpp ñaanal ko nuyu na mbooloo mépp nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu fi sëñ Massamba mii teewee rek ak Serigne Fallou yàlla nee na ak Serigne Fallou Gueye teewal nañ fi mbooleem culturel bi yëpp sant nañ leen mbooleem commission yi ñu ngi leen di sant waa communication jiital ko ci jëwriñ Serigne Moudou Niang fu liggéey bi agsi fii tey ñoom ñoo ko agsi fii waa organisation bi Baye Ablaye ak Mor Sey ñu ngi leen di sant daaw dafay nag mention spéciale cantuk boppam koo xam ne am na tàmbali waaye amutuk yamukaay jëwriñ war a sekk nekk ca biir muy waa finance sant nañ leen di sant waa plonge Dakar ak Touba waa servir Dakar ak Touba mbooleem international bi fu mu nekk daal ci li ma bëgg a wax maa ngi sant ñëpp waa hygiène sécurité bi Dakar ak Touba ñëpp ñu ngi leen di sant ñëpp ñu ngi leen di sant moo waral lii mooy sama kaddu gu mujj di sama dernier kaddu di sant nag suñu bokki taalibe yi nga xam ne yàlla daa dogal doxin wi rek neex leen ñu dagg seen yitte yëpp ñëw ngir bis bii ñu ngi leen di sant ngir jëmmi sëriñ bi fañ nekk fekk nañ leen fa jox leen seen suñu loxo sant leen gërëm leen di sant bu baax sëriñ Saliou Ndaw moom it bis bii moo ko tax a jógee fii ba Touba ñëw ñu ngi koy sant bu baax muy suñu digganteek moom di kóllëre te sëriñ bi rek tax kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne bépp membre fondation ànd liggéeyal sëriñ Saliou na nekk ambassadeur fondation ànd liggéeyal sëriñ Saliou bu kenn gis ci yow lu muy xeebi fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou ci dox ak ci wax ndax man mii rek rus na maa dox Touba di sol bëdi wala may sol jiin suñu biir kër sax rus naa ko faa def léegi grâce à fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou ku nekk ci yéen na bàyyi xel ne jëmmi yàlla ji moo ko gën a jege jëmmi boroomam ji kon nañu bàyyi xel loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu